li waral jooy bi dañu ko génnee foo xam ni coono moo ko ciy fekk coono yi mooy dem teen tooti doon maasuta gónoo yéema mu deera ay yaay yu bari fii tey maasé wu ci teen boobu amu fii de yaay yi dañu doon xëy njël ñëw di fi root te cula yenn saa yi woo attaqué yéewaroo maanaam mu laa na imde na càkke toog di xaar lu metti la looloo taxoon aadama di jooy ak day dem taxu waje kilig na day fooy ndiif moom day fóoti day liggéey loolu tax ñu ko génnee ci aljanna tax aljanna amul woon loolu muy jooy yooyu metti yooyu moo tax bu leen di génnee rek muy jooy daf ko jële ci maamam Adama dama ne liir bu juddoo jooy du hasard daf ko jële ci maamam Adama ndax li mu doon yëg ci biiru ndeyam bi mu génnee la yëgatu coono da tey xaar kon maa ngi wax ni ngeen téye lii moytoo mu rëcc téye leen lii moytu mu rëcc lu baax yomb fexe leen ba bañ a bokk ci jigéen yi nga xam ni bi yonente bi génn àdduna daf leen doon sabba daf leen doon xas mu ne billaahi maa ngi dem waaye tey jigéen ñi alak yéen góor ñi maa ngi dem waaye tey jigéen ñi alak yéen mu ne bàyyi ma benn fitna bu gën a rëy laggal gi jigéen ñi di laggal góor ñi yàlla na bu ngeen bokk ci jigéen yooyu benn góor dafa amoon benn soxna ñu nekk rek ci sëy ba xam naa ne sëy ba neexul façon bu ne daal su ko bon jàppal bàyyi bu dee bëccëg ku góor ki xam naa ne dem ba reer moom mënatul di seere affaire yi yàlla def tàggoo am bi tàggoo amee ndaw si dellu kër jëkkër ak kër baayam benn bis waa ji génn tuur ndox maanaam moo saf tuur ndox ay 3 heures de matin bi mu génnee rek dégg ay tëgg see daal di xeet di saw ma daal di lekk soya luse te dekoon sax soowa ndax téye sow day wàlli jàngoro waaye xam naa ne ndeysaan dund ga metti woon ci ñoom moom ko góor gi loolu da nga léegi bi mu déggee tëgg ceet yi mu daal di xeet di sow mi daw dugg ci biir mu ne mbaa du mën leen koy yëpp dañu ko am moom day naa ni sonn na daal ci sëy bi lii ngeen taxawal nii dafa war a nekk sant ci yéen sant boo xam ni kenn du dox ci seen digganteeg seen boroom lii ngeen taxawal nii dafa war a nekk benn cant boo xam ni bu dara dox ci seen digganteeg seen boroom ndax li leen yàlla may amul benn maqaama ci àdduna wala benn ndombol tànk bu waay takk lu dul kooka moo xam góor la wala jigéen la jigéen a sukk jur la moo tax ma ne bu ngeen taxawalee lii da ngeen ko war a def cant ci seen diggante ak seen borom jotaay bii jotaay bu neex yàlla la jotaay bu neex yonente bi la jotaay bu neex nitu yàlla yi waaye jotaay bu naqari iblis la jotaay bu naqari iblis ak saxaaba yi iblis foo ko fekk dafay bëgg a xewi lekk lu rafet dafay bëgg a xewi lu rafet loolu ne bu ñuy amal jotaay yu mel nii li muy bëgg a xewil ci suñu kanam bu ñu ko nangulee li mu bëgg du am
waaye ne jotaayu koor yi bari na ba nga xam ni dañoo mujjee def jotaay yi ci miineel kaasu lem boo xam ni nit ku nekk daal yaa ngi ñootu rek di xëccu pour war ci am benn kuddu mus ci lem ba loolu la ñuy def ci suñu jotaayu fooy léegi ba daanaka ñoo gën a bari yàlla wax Muhammad ni lu baax yàlla wax Muhammad ni sofaan ak lu baax buñ la yéemoon lu ñu bari bari lu tax mu lu baax gën lu rafet lu bon gën sofaan bu ñu xamee li ñu am wallahi duñu ko sàggane lan lañu am diine gi lañu am lan lañu am tariixa gi lañu am wala tariixa yi lañu am ak bu mu ci tariixa yi waaye diine gi jullit yi moom seen diine benn la moo tax ko abonné wul islam ci ni ko alquran waxee perte nga wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al xaasiriin wallahi yàlla dafa am benn bis mu yërale yonte yàlla Muusa li mu pareel xeetu Muhammad sallallahu bu ñu waxee Muhammad di leen wax sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ni ki noot nay mooy ki wax koo xam ne bi ñu tuddee sama tur ci kanamam julliwul ci man te julli ci yonente bi mooy lu ne julli ci yonente bi ku nekk ci xat-xat def ko xool mooy lu ne bi yàlla yëralee yonte yàlla Moussa li mu pareel xeetu Muhammad Moussa ku nekk xam na ni bokk na ci ulul azmi Moussa Sidi bokk na ci ulul azmi waaye li mu gis ci xeet bi yàlla pareel ko maanaam xeetu Muhammad loolu daal def ko ngéeju ba nga xam ne mu ne yàlla lu tax dama bëggoon nekk nga baaxee ma ba bokk ci xeet boobu بما عمل خلفاء يرتد لا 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 يا عباد الله يصبح لا
suñu xamee li ñu yàlla may dañu ko jàpp bu baax a baax loolu di islam ak tariqa ku bëgg a jaay laalo moytul France ay tubaab a fa nekk duñu lekk cere ku bëgg a jaay laalo moytul ma France ay tubaab a fa nekk duñu lekk cere ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp dégg ak topp mooy teraanga nit ki dégg na topp na loolu mooy teraanga musiba yi yépp réere ci gën a doy waar mooy jahlul murakkab ci usul jahlul basiit ak jahlul murakkab jahlul murakkab mooy dangaa réer waaye réere nañu dangaa réer nga réere ni dangaa réer kooku kenn mënul trouver réeram boobu waaye jahlul basiit mooy réer nga waaye d'accord nga ni dangaa réer saa yoo d'accord ni réer nga rek dana am ku la gindi bu nit ñëwoon fii tey mu ni kër Imaam Laay laaj waaye bu waxee rek kër gi sax xam naa ko kër gi parce que bi mu fi ñëw barki dem wala barkaat xam naa kër gi mu bàyyi ñu day réer ay lakkosement waaye bi mu waxee ni maanaam dama réer ñëwoon naa fi sax wax dëgg yàlla waaye dama xaw a rek naan kër gi ñu ne ko buntu bu ñu bële boo demee mooy kër gi kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp mooy teraanga adduna mooy teraanga àllaaxira
teraanga àdduna mooy liggéey ñàkk a jëriñ liggéey am ku dul sàcc doo ñaan dama liggéey yi boy ii dama ii loxa fay fi liggéey booy liggéey di am ci kàttanu Yàlla waaw loolu ku la ko yombalal ne moo la ko xañ bul liggéey di nga am ki la yombalal teraanga adduna jooju moo la ko xañ ban teraanga moo ci tegu teraanga adduna mooy aljanna ñun ñëpp aljanna lañu bëgg yàlla ñu ko yàlla defal li koy maye mooy jaamu yàlla jaamu yàlla mooy maye aljanna moo tax ma wax sànq ni bu la yàlla defalee dégg ak topp may na la ñaari teraanga yi ndax ki lay jàngal mécc li muy wax boo ko bàyyee xel te mu nekk ku mën métier mu xam ko balaa ngaa yàgg ak moom rek xam li mu xam boo beroo rek mën a yor sa bopp ñoom matal xam nañ ci dara ay emprunté lay jëkkee woon waaye kuy jàng ci wàllu diine comme ni Oustaz Maodo yi def mu lay jàngal ngay dégg boo demee ba tollu fenn fee yaay mën a defal sa bopp yenn yi fekk xam nga loo xamu ko woon kon teraanga àdduna jooju di liggéey teraanga àllaaxira di liggéey ba tey yàlla ci yàlla defal dégg ak topp moo tax may laaye biir sama bopp di leen ko laaye biir bu leen fàtte ñetti sëgg yii bu leen fàtte ñetti sëgg yii sëgg leen julli jaamu yàlla jot na de sëgg leen jàng jot na sëgg leen liggéey jot na ñetti liggéey yi ñetti sëgg yi bu leen ko dara xañ ñetti sëgg yi bu leen ko dara xañ lu leen ko xañ rek wala ku leen ko xañ rek xañ na leen seen teraanga ñaara ngi nii yàlla def leen di peerale ci alxuraan fu mu waxee baat bii rek wax bii aqimu salaata lu mu teete wa atu zakata taxawal leen julli juróom waaye joxe leen asaka asaka est-ce que nit mën naa xëy rek joxe ko te liggéeyoo kon bu waxee rek joxe leen asaka jiitu asaka jooju mooy liggéey boo amee rek ci ngay mën a génne te mën nga am sax alal mën ngaa liggéey bu am sax fekk sax mutul pour génne asaka kon li ma ci bëgg rek ñaari baat yi dafa ñor yàlla taxawal leen julli waaye joxe leen asaka beneen bi wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an lu mu ca teg wa bil walidayni ihsanan waaw boobu xarfu atif la c'est forcé boo ndee jaamu yàlla ci jaamu boo xam ne moom képp lañ koy defal na ngeen rafetal jëme ko ci seen waajur rafetal boobu c'est obligatoire rafetal boobu bu leen ko caaxaan fu fi jee fundaana loo yaay tilee tool fundaana loo yaay ndax dafa am jaamu yàlla boo xam ne mu ngi ci ku ko bàyyi xel wallahi la asim sa àjjana leer na te génn boo fi yàlla nañu yàlla xam loo kan mooy yaay moo nekkoon koo xam ni ba mu lay ëmb pankari lu ne daawul woon tëddee ni mu bëgg daawul woon sax di day dem ba toll du waxee sax ni mu bëgg waxe duy lekk sax lu ko saf xëy da génne yoo xam ni mel ni rek ku kenn xamul su ko defee nañu jàngat bu baax a baax li ñu yàlla wax yaay ji ba muy wasin bëgg génnee bakkeen mën ci ñàkkaale bakkenam loolu du caaxaan kon wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan beneen bi mooy atiullaha fu ko yàlla waxee topp leen yonent topp jaamu leen topp leen yàlla ci jaamu wa atiu rasula te ngeen roy te ngeen topp yonente bi ci ni ma ko digalee nga xam ni noonu ngeen war a jaamu
kon ñetti ay yi fu yàlla lay tuddee moroma rek tudd la kenn bu la ko dara xañ rafetalee jëme ci sa waajur ginnaaw jaamu yàlla loolu la yàlla tënk ci benn aaya mu ni wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aama wa maa kaanu xaalidiina muy benn aaya boo xam ni dafa mel ni réglé na adduna nit ki réglé adduna àllaaxira comme du ngeen fi comme nekku leen ay robot yu dul lekk du ngeen naan nekku leen ay malaayka yu dul lekk du ngeen naan kon lekk pour mu am liggéey mooy am pour naan am liggéey mooy am waaye comme béylu leen fii ci àdduna pour jaamu leen yàlla loolu mooy li ñu doon wax sànq yonent bi nag mooy suñu référence ci laqad kaana fi rasulillahi uswatun hasana kuy jëf ku nekk ci wàllu diine fekk ñu fi yonent bi waaye fekk nañu it borom xam-xam yi nga xam ni waxi yàlla ak waxi yonent bi la ñuy wax ci ni ñuy pratiquer maanaam suñu diine nañu fexe ni ñu ko waxee wala ni ñu koy jëfee ñu defe ko noonu waaye yonent bi mooy suñu idole moom képp moo mel ni yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom seul moo mel ni yàlla bëgg yàlla ne su leen bëggee mel ni ma bëgg topp leen yonent bi wa in tuti'uhu tahtadu ayyuhal muslimuuna al-kiraam na ngeen am kees ci malaayka bi nga xam ni ñëw na ci jotaay bi di ñu caméra ci xéewal bi nga xam ne moom la ñu yàlla baaxee tey malaayka mi nga xam ni mu ngi lay caméra ci sàppi jàkk yi malaayka mi nga xam ne mu ngi lay caméra ci giiwu wasifa yi malaayka mi nga xam ne mu ngi lay caméra ci jotaayu alxuraan yi mu lay caméra ci safaan yi ay dagarwale dagañgaat nañu wees suñu bopp yenn yi nit bu demee ba toll fenn fi dafa war a weesal boppam yu bari malaaka mii nga xam ne moo lay caméra ci yooyu bu la gisee ci sens contraire bi bu doon ree sax ay ree da koy jàpp waaye heureusement malaaka buy ree ndax contradiction bi ngay def day deewar ci moom ni mu koy gisee yaakaar naa sax dañuy ree sax bu ñu gisee nit ki def lii def safar su ko defee lu jar a bàyyi xel te damay wax ni dañoo nekk ci jamonoy son nekk ci jamonoy image lu jar a bàyyi xel dañoo nekk ci jamonoy son loo xam ne day des ñu nekk ci jamonoy image ay juróom fukki at ci ginnaaw wala ñaar fukki at ak lu teg bu ñu musaa bëgg maanaam tàgg ku wàcc génn àdduna bu daanay koy wonti fajaraa fi xëy wala lu ay laaj nit bu xaj sax uy defar i kelo waaye lu ay laaj de balaa matati be keloor yi defu uy defar ku kelo tari ni uy defar daanay dëgg ma tar wonti luy laaj daal maanaam luy wax wax la ni adduna bi benn dëkk la adduna bi benn koñ la waaye benn kër la benn néeg la kon soo yi nga xam ne ñoo tax loolu facilité ñu koy dund baax na ci ñoom waaye nañ ci bàyyi xel ci yu bari en tant que jullit image dafay des maa ngi gis benn mataar bu ma kiyee nga kii tuuti maa ngi gis benn mag billahi ñi ma xamee Oustaz Mor noonu laa ko xamee te kilifa la ma gis ko ci net bi muy fecc yu doy waar jigéen yi dugg feelu ko xanaa booy fecc ba ñu feelu la yow nga war a jëkk génn waaye góor gi deful loolu continue rek di fecc ba jigéen yi génn am ku génn am ku delluwaat feeluwaat moom kii ba saf-saf mu génn ba àgg ci tuus ya moom mu delluwaat ma ni waaw ci dee raataani na
muy lu tey waar imaginer kooku image boobu mu bàyyi su amee doom boo xam ne dafay toog di wax lu mel nii lii may wax ni ci jotaay yu mel nii kooku fan lay classé boppam fan lay classé boppam lu yéeme yéeme nañ ko bàyyi xel nañu moytu di fecc yoo xam ne amul benn maanaam yonente bi daal wax nañu fi fecc daga ne mooy ku ñu may am séet waaye des fois pour bëgg a fecc sax day tax dañuy organiser ceeb bi noo xam ne sax fecc ba dafay mujjee araam waaw waaw قد واسعت من فاجر ومن فائد ñu sant rek yàlla waaye continuer rek ci programme bi xam naa li ma desee bareetul ñu mel ni dama tolloon sànq ci dañoo nekk ci jamono yi son nekk ci jamono yi image su defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax lan mooy thème bi nga xam ne moom la ñu indi taarifaat yi ci borom xam-xam yi wax dafa bëri taarifaatul mar'ati fi islam définition yi dafa bëri waaye bu ñu la laajee kan mooy jigéen rek neen jigéen moom école la boo xam ni fa la ñuy jàngee lépp bi ñu waxee kan mooy jigéen neen jigéen adduna la moo tax ma wax sànq ni taarifaat yi dafa bari kan mooy jigéen jigéen mooy ki amul njëg kan mooy jigéen jigéen mooy ki nga xam ni yàlla dafa dajale ay kàddoom wax ba bari jël kàddu boobu tudde ko aw saar tudde ko jigéen kon am na solo solom boobu Xasan nitu yàlla la borom xam-xam la ay jigéen ci jommal na ko wax na ko lu kenn musul wax ni mu ne Xasan dama lay laaj ndax bu may génn àdduna damay génne àdduna ci gëm yàlla wala déet Xasan ci màngoom mu ni loolu xaw ma ko mu ne ko waaw ñaareel bi suñu ma robee ba Munkir ak Nakiir ñëw ñu laaj ma kuy sa lan laa leen di tontu kuy sa mooy kan mooy sa borom luy sa lan mooy sa diine kuy sa kan mooy sa yonent bi luy sa lan mooy sa téere ndax damay gëm yàlla yooyu jamono wala déet Xasan ne loolu day xaw na mu ne ko waaw bu ñuy dekk ëllëg yomal xiyaam sama téere bi ndax loxo ndeyjoor laa koy nangoo wala loxo càmmoñ Xasan ni loolu day xaw na bu maandu la waaye léegi bu doon ne xale moo koy def wala paa
lu Rabia wax rek mu tontu mu ne noonu mu tontu te du ko teg xam-xam pour bëgg rek am Rabia bu boobaa moonte iñee meelu Xasan ma te benn élève daa mel ni ra mais loo mën a mataar si dekkoon koy béjeen so ay war tontu tout te lii waa ji benn xam-xam pour rek di lax Rabia waaw pour rek di lax Rabia waaye xoolal ci maandoom bëgg na ndaw si waaye ci maandoom bëggul fen mu ne ko ñeenteel bi mooy bu ñuy jéggi siraat ndax damay potox dugg ci safara wala damay traversé sama siraat Xasan bi loolu lay xaw na ndaw si ne ko bàyyee bu ma la mu ne raab may Xasan góor mu ne ko daf ni ko xel ñaata la xel ñaata la ci jàngale yonente bi Xasan xam na ko mu ne ko xel fukk la mu ne ñaataa ko séddoo mu ne ñaar góor ak jigéen mu ne ñaata la ci góor am mu ne ko am na ci 9 mu ne jigéen mu ne benn Rabia ni Xasan bànneex ci sëy ñaata la Xasan ni ko fukk la mu ne ñaataa ko séddoo mu ne ñaar góor ak jigéen mu ne góor ñaata la ci am mu ne ko benn wala jigéen 9 la am fële am jigéen benn la am fële ci xel bi ñëwee ci bànneex mu am 9 Xasan am 10 fële ci xel bi ñëwee ci bànneex Xasan am benn muy wax yoo xam ne kenn musu koo wax Rabia ni Xasan man de kon pare naa sama mennum xel mi nga xam ne mënul sax ñàkk benn bànneex te ma am fukki bànneex pare naa sax benn xel boobu ma ñàkk ko sama bànneex waaye kon yow Xasan sa benn bànneex sa juróom-ñetti xel yi kon war ngaa préparé ji ko ñegee sa benn bànneex boobu wala léegi mu wax ko loo xam ne kenn musu ko wax Xasan xam ni fii buntu am fi tàggoo ak ndaw si ñibbi këram ndaw soosu la téere wax ni bu ëllëgaa yowmal xiyaama moom daawoon na naafile chaque jour bu xëyee junni rakka téere di wax ni bu ëllëgaa yowmal xiyaama yàlla dina wax loo malaayika ne ana Isa ak nitam yi ana Muusa ak nitam yi buy góor baax na buy jigéen baax na ana kan ci yéen moom mos te xëy bi mu nekkee adduna bis bu yàlla sax muy naafile junni rakka kenn du wax Rabia mooy yëkkati moom ci kaw mu ne man ci xeetu yonente bi laa bokk bis bu yàlla sax daan naa naafile junni rakka te soxlawu ma ci benn payoor waaye dama ko soxla jubbalee ko yonente bi pour mu dajee ak xeetu yonente bi lii la ko Rabia wax lii la Rabia ay wax indi bi ma fi ma ne jigéen jooju ku xam li la fi yàlla indee dégg ku mel noonu nga war koo jël def ko muy sa référence gis nga jaamu yàlla du tuuti même bis bu nekk boo xëyoon di am benn rakka wala ñaari rakka rek jaamoo ko yàlla rek te mu sax wallahi la asim boo dajee ak yàlla bu la ko fayee da nga naan ma day yéex naa sax commencé li wala ma day xeeb naa sax nii bu ma nee bu bëyee woon ay ma commencé ko bu yàgg yonente bi ne ki la gën a jege yàlla mooy ki la gën a bëri lu muy nafi aqrabu maa yakuunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid kon Rabiatu Adawi boobu jigéen la bu baax waaye yàlla may na jigéen yi may yu bëri jigéen bu bañee ñàkk dignité ba ñàkk personnalité ba ñàkk cër bi ko yàlla may bu muy xooy góor jigéen bu bañee ñàkk dignité bañ a ñàkk personnalité bañ a ñàkk cër bi ko yàlla jox bu muy xooy góor ñi mu leen di xooy ci kàddu
bu mu leen di xoy ci colin bu mu leen di xoy ci comportement fi ñu mayee jigéen pour mu mën a xoy góor te ki ñu namm ci góor googu mooy jëkkëram mooy bu leen demee ba ànd jeex ci seen diggante maanaam tàggoo foofu la ñu mayee jigéen mooy xoy góor kon ñu xoyee wala olof na wala salum salum xoy daal charme en tout cas woni toaba parce que ɗum cité e tuba charme mooy charme waaw jigéen fi ñu ko may pour mu charme góor mooy bu demee ba moo ku góor ki tàggoo diine ni na toog ci kër ga mu ittawoo ci kër ga bu boobaa ne bu xëyee lu mu mën ne ci ay dégâts lu mu mën ci ay coy yu garaaw yoo xam ne day tax maanaam waa ji xelam wëlbati ko ak xolam ci moom rek na ko def waaw ay dégâts yu day waar ñu xale di wax bu xëyee na ko def bu ngoonaa mu def ko ndax it dafay am tàggoo yoo xam ni duy tàggoo bi nga xam ne tàggoo la mooy tàggoo boo xam ne tàggoo nañu te delloo amatul comme nag diinaa ngi sóor lu nekk moo tax mooy wax ni dellu mun na am kon ndaw si na iddoo ci këram waaye léegi kenn gaañee fase la wonti ɓela sañse wonti ɓela une femme fira mi kelloyri woyi kero ɓuri facilité ñu ni mu nga ca kër ga fala iddoo ba mu jeex déedéet mi kelloyri moom kay bu ñu la fasee tey baaba ngoon rek jël nañu kaw yow jëli bagaas yi foofu toog yi de daa fu ñax jom koy ɓelɓe dana e wone nijaay wone koy baaba wone pour rek koy sañ diina waxul loolu dafa xaraam demam kër bàyyam dafa xaraam na toog ci kër gi iddaw ba idda gi jeex jigéen ñi moo ko war a dundal moo ko war a defal lépp jamono yooyu bu dee jëkkër yi daf koy doon waaye bu jëkkër yi dee moom dafay doon jëkkër gi parce que jabaram bu amoon ñetti jabar yooyu jamono du sañ takk ñeenteel parce que bu ko takkee juróom lay doon bàyyi leen ko xel bu baax a baax jigéen yaa ñett Afrique lu yàlla wax la yaxu alxuraan la na toog ci kër jëkkëram iddawu fa waaye bi ngeen a day wax sax ku doon am fii ñu ne ah lii bari kenn këleeri sëriñ yi daal yëpp ko baax boo kenn luy ba diine ne jigéen mun na xëy jëkkëram génn àdduna roba bu ñu jëkkëram ñu may ko jëkkër jigéen mën na xëy jëkkëram génn àdduna roba bu ñu jëkkëram ñu may ndaw sa jëkkër ñu door a rob jëkkër ji yooyu jamono bu fekkente woon kooku ñu fase bu joxe ci exemple ne boroom ni dafa ëmb xëy na jëkkër ji génn àdduna roba bu ñu jëkkër ji mu imbi bu imbee diina def ni bu gisee góor nañ ko takkal wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yad'na hamlahunna la yàlla wax kon boobu boo ko fi nar a def tey dañu naan loxoy xam-xam jàngul kii waaye mën na am te buy iddawu ci idda talaax bu jëkkëram génnee ci àdduna yooyu jamono dootul nekkati idda talaax mais dafay nekk idda wafaat ah waaw dafay nekk idda ku génn àdduna jigéen ñi dafa tàggoo ak jëkkëram jëkkër ji daf ko fase yàlla def ci biir fase bi jëkkër ji génn àdduna moom dafay bàyyi idda gi di idday fase mu taxu ci idday ay yoon génn àdduna noonu la jigéen boo waxee ni mu war a waxee solo julli waaw xam nga dafa am ñuy wax benn aaya ci lu dul xam-xam mu ne wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un aaya jooju bu ko kenn firee noonu firiwul noonu
tudd yàlla maanaam bàyyi yàlla xel moo gën lu yàlla santaane waaye waxul ni nekk maanaam bu julli jotee bu heure julli jotee nañu continuer di tudd yàlla waxu ko de aay boobu kenn du ko firee moom wala zikrullahi akbar wallaahu ya'lamu ma tasna'un kon nañu leen julli ji rek incha allah ñu dellu ñu résumé rek li nga xam ne moom la ñu dese tuuti Oustaz Sidi barkeelu ak yéen incha allah yéen leen jëf parce que am accès ci moom da boo amee accès ci moom mën nañoo mujjee foo xam ne yàlla gërëm yonente bi di ko gërëm kuy ku baax di ko gërëm waaye moom mi ñu ko def ak ki ko def du ñu ko it gërëm kon loolu daal di nekk benn musiba boo xam ne ci ñoom ak ci xeetu ñoom ñaar ñooñu loo xam ne kenn du ko mën a dabaatal pour yàlla nag dimbali jigéen moo tax ma koy fàttali ni feeg yéen a ngi tëj ñetti buntu yooyu góor gu mën a am accès ci yéen na seen wax yi yiw na seen col yi yiw na seen comportement yi yiw moo tax yàlla ni sax moo tax yàlla ni diggal jigéen ñi na ngeen sax ci seen ron way jur waaye bu mënul ñàkk moom génn googu na ngeen fexe ba bu ngeen génnee ngeen njaboot bàyyi leen xel ci place bi nga xam ni moo leen tax a génn bu fekkente ni liggéeyukaay yi la lañu fay def jéggi na dayoo. yéen ñi moom programme. ndax yéen ñi moom programme déglu leen tuuti rek. bu fekkente ni palaasu liggéeyukaay yi la nga xam ne sa génn farata la moo xam jàpp ci kër gi la dimbali borom kër gi wala ay soxla yoo xam ne am nga ko te it borom kër gi mënalu la 100% booy génn di wuti loolu bu mu la fàttaloo ne jigéen nga du ko fàtte ci say wax du ko fàtte ci sa comportement du ko fàtte ci say jëf ci say col ndax place ya des fois da ngay ñëw fekk bërëbu liggéeyukaay ay góor ak jigéen daje fa mais doo xam ne góor ñi doo xam ne jigéen ñi léeg-léeg nga gis benn jigéen solu boo xam ni da ngay mujjee yéemu sax ci col bi moo tax li ñuy wax faru rab bari ci jigéen ñi parce que ñoom dañuy xëy rek bëgg a mel loo xam ni dañuy bàyyi maanaam ni leen yàlla amale ñoom ñu bëgg a mel neneen léegi nag fari rab yi bu ñu leen gisee dañuy defe ne ay rab lañu rab yi ñu waxul leen moo tax téeméeri jigéen yoo gis juróom-ñaar fukk yi ak juróom yëpp daanaka am nañu faru rab waaye góor yi yëpp naka noonu su ko defee yooyu jar a bàyyi xel la góor boo xam ne dafay taxawaalu dara saxut suy fox moroom am ngay wuti waaye bu dara desulee lu dul takk ci farata ku am kilifa lay wuti kon yow jigéen bàyyil xel góor boobu nga xam ne buy defi farata da lay bàyyi jigéen yàlla daf ko jàppee muy or jàppee ko muy jama jàppee ko muy wurus su bëggee ñàkk xayma yooyu na wanteer boppam bu boobaa mooy jóge ci wurus daanu ci weñ bi ñuul jóge ci jama daanu ci përëm jóge ci or daanu ci lu kenn xamul jigéen du fooye boppam jigéen du jaay boppam am na ci jikko yi tey fi mu toll jamonoy ceddo ya sax àgguloon foofu ne jikko yi yàqoo léegi ci suñuy jamono tey bu njëkk ba góor daawul woon njaaloo
même bu lay jullit sax moo tax keroog bi jigéen yi di jaayanteeg yonente bi ci Safa ci aaya boobu yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'akumul mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna ba yonente bi waxee ba àgg ci wala yasriqna Hindu jabaru Abi Sufyaan def ni yonente bi taxawal yow da nga ni maanaam araam na maanaam ku nar jël engagement ci diine bi sàcc topp ci sama jabar Abu Sufyaan moom dafa xaw a nay te bu ma joxee lu matut ma dem tibb ci saako ba wala ma dugal sama loxo ci poos ba génnee yokki ndax dama ciy am bàkkaar ndax loolu sàcc lañ koy tudde mu ni bu fekkente ni moo wàññe jox la amatoo droit dugal sa loxo ci poos bi génnee loo cay génnee bu boobaa sàcc la wala bu fekkente ni dafa natt li mu natt mu jox la dootoo am droit waaye bu la waxee ni toggal lu day te li mu la jox matut bu boobaa mën ngaa jël ci denceem wala ci saako ba yokki ci li nga xam ne maanaam mooy mot bu boobaa dara du la ci fekk fi may tëjee rek benn jigéen dafa gëmut waxi yàlla wala dafa defe ne yàlla dafa def ségrégation ci may bi mu may góor mun a am benn ñaar ñett ba ñeent waaye jigéen benn jëkkër rek lay am ndaw si ne loolu daal dama koy laaj ji borom xam-xam xëy benn bis rek wuti borom xam-xam fekk waa ji di jàngale mu ne ko dama lay laaj dafa am lu ma ñor yàlla fan la teg ni góor mun na am ñeenti jabar benn ñaar ñett ba ñeent te ñun jigéen yi benn góor rek la ñuy am borom xam-xam bi ni ko yow ñaata nga ci sa jëkkër mu ne ko man ñetteel laa borom xam-xam bi ni ko sant yàlla sant diine yow fekk nga première phase fekk deuxième phase yow troisième lu ñuul fekk mu feesu yow nga dugg ci kay santal yàlla comme am nga jëkkër ndax boo doon xaar première wala boo doon dabu deuxième doo am jëkkër comme am nga ba ñu lay limaale borom jëkkër yi santal yàlla kon lu yàlla def rek noonu la lu yàlla def moo gën bu waxee ni nañu takk ñeent waaye boobu ba léegi am na ci làng bi ñoo xam ne génneguñ ci benn ñooñu xam naa ni maay capitaine bi Moussa Maama mooy Moussa Sow nañu ah maay capitaine bi Moussa Diar baax waaw ñu bari daal la woon fi waaye sant yàlla ak Oustaz Siri mooy bindkat su ko defee ñoo ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal ni ñu ko teewee nii ren yàlla ñu ci teewee nii déwén su na ngeen ñaaw yàlla ngeen yëngal barakallah sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp sama sëriñ ñëpp moo ñëw sant di Oustaz Pape Ndiaye mooy ki ma jàngal saa yu ko gisee rek damay xaw a mel ni sax xamul dara ay loolu moo neex yàlla di ko gërëm bu baax a baax di ko sant waaye di sant suara yi sëñ Matar ñu ngi leen di sant bu wér dëgg neexal ngeen ko yàlla yàlla neexal leen def ngeen fi daal lu tax nit bég la rek buñ ko joxee ñu sargale ko jigéen ñëpp amul benn connotation politique mais dañ ko koy jox pour sargale ko jigéen ñi ndax jigéen ñi ñoo xaye te mois de mars bi pour jigéen ñi la léegi comme bu fekkee mën ngeen a jege si rek mu gaaw ndax xam naa bu ñu paree docteur Serigne Ndiaye mi ngi fi ak délégation ñu lañ koy fàttali ma jigéen 6 mi ngi fi Abdou Jabel Mbeng mi ngi fi tamit ànd ak xaritam Mourou Mbeng waa Jàkka Ndiaye ki leen di représenté El Hadji Assane bi tamit mi ngi fi waa Grand Place Roqay Mbeng tamit ñu ngi fi waaw comme madame le maire Fatisma Fat 6 ami Mbeng moo ko fi teewal bu gaawee mu baax nag parce que Oustaz Sidi xam naa war nga ñëw
yëngal tànn incha allah docteur Serigne Ndiaye ak délégation Daouda Dieng tamit mi ngi fi. ne doon teewlu rek délégation donc xam naa dañuy teewlu rek. macha allah am nañ solo kon groupe sopp sëñ Babacar Sy dañoo wax ne li tax ñu sargal soxna madame le maire Tan Fatou Ciss tey dañoo nekk ci mois de mars te weeru jigéen ñi la mu tombeek anniversaire sëñ Babacar Sy kon même buñ dee sargal sëñ Babacar Sy jaaru na tamit ñu sargal jigéen ñi léegi Tan Fatou nag symboliquement moom moo symboliser jigéen ñëpp tey ñu xamee ko noonu moo tax ñu def lii waaye nag lépp luñ ko def rek daanaka xeeb nañ ko nee na ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp kullukum waaw xam na temps moo ko waxat sax waaye kàddu yi ëpp na noonu xam naa damay dugal docteur Serigne Ndiaye waaw nee na di sëñ Mata bisimilah di imam ratib lañ koy jox waaye comme Maxtaar moo ko fi teewal nga ñëw teew ñu jox ko ko mu gaaw rek incha allah. يا دي خير خلق الله سيسلماد كتبنا بدو إمام سجاي مكتب سجاي إمام سجاي لا ينال وكتبنا يا لنا وكتبنا يا لنا وكتبنا يا لنا سكتبنا يا لنا الله أكبر. xam naa comme Serigne Ndiaye mooy parrain bés bi tënk ci ñaari kàddu rek incha allah parce que guddi na ba noppi bu ko noppee ñu jox Oustaz Sidi mu yaatal bi mu tam ma sëkkii ne waaw daa mel ne koor gee ma jàpp nag mais jaarul nag parce que léegi tàppusaan bi nga léegi di bis bismillah docteur. asalaamaaleykum mbooloo mi yëpp maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam may gërëm di sant di ñaanal ñëpp jàmm wax dëgg yàlla kontaan nañu Serigne Ndiaye ni ngeen ko parrainé bis bi am nañ ci mbégte lool suñu xol sedd nañ ndax wax dëgg yàlla nga xool nit ki ba mu doy nga parrainé ko sa bis desetaloo ko dara
sëriñ nag nee na kontaan na ci gërëm na leen sant na leen ci lii ngeen ko defal ci seen bés bi kon nag ñaan yi fi ñaan yal na yàlla nangu lépp wax yiñ fi wax yal nañ ci am dégg-dégg ñu toppee ko noonu ku ci nekk yal na ko yàlla may dégg-dégg bu mu déggee ba mu toppee wax yi niñ ko waxee bés bi nii ngeen koo defee ba ngeen rafetal ko tudd ko sëñ Babacar kon nag nañ jéem a roy ci moom ak yonente bi yàlla Muhammad ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant man damaa mënul wax ci mbooloo waaye liñ ma yónni ëpp na noonu gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp macha allah.